mbokk yi xarit yi ñu leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo saa su nekk xam ngeen ni altine yu yemoo 26 janvier ci quartier bii di ñaari pneu ca Touba ci la coow am ci kër yuuxoo ba tar attekat ya ñëw fekk deret ga wal. ana lan moo walal deret gi moo ma ko def di jib ci kër gi waaye boroom kër gi dem yoonam fekkewul coow li tax na ñu yóbbee ko marché toogee ko ci grand place yi waxtaane ko ci fépp muy coowu wujjante ci diggante Y Ndaw ak MO Dieng ana lañ jote woon ci fàttali ku ne xam nga ko ci yéegoon doon bale saal bi wàccal saal bi des nañ ko bale mu andi coow aawa bi yéeg ca kaw len sete wujju ba nopp gauche bi di nopp càmmooñ bi sax ñu daggaale ko bi mu xewee nag janvier 2026 ca la xew woon waaye le 20 janvier ca la ñu dem plainte ji ki nga xam ni moo dagge waaye moom it di infirmière d'état ca Touba andi plaintam 45 jours bi ñu gëstoo dafa wax ni njaati gém di kilifaam moo ko defal coow loolu ci fàttali alxames yom tombeek 29 janvier 2026 ci tribunal grande instance bu Diourbel ñu leen ni àtte Cheikh Ngom mi avocat wu Y Ndaw Serigne Jong mi avocat wu MO Dieng ak seeni cliente taxaw nañu baar ki def lu mel nii nga ngi tàmbalee di wax Y Ndaw tàmbalee wax ana yan kàddu la fa yëxati kii ma joteel tey musuñoo am problème dama yéegoon ci kaw ngir nettoyer salle bi ndax kër gi benn salle képp moo fi am te ci kaw la féete mu mel ni sax président tribunal bi da ko laaj lu tax nga yéeg ci kaw mu xamal ni benn salle fi nekk te ci kaw la nekk ma yéeg di ko nettoyer ana la tax nga nettoyer ko mooy jamono jooju moom daal amul woon jot waaye sax moom bi ko sama jëkkër takkee man la may première njëkk li nga ko def nan la mën a nekkee dama doon défendre sama bopp waaye jubluwuma ci woon lu mel ni ki nii MO Dieng bi mu jëlee kàddu dafa wax ne moo jóge ci suuf fekk ma ci kaw àndaale len sete ma boobu sax fekk na sama jëkkër nekku fi tribunal bi sax yëxati ni ko gis nga li nga def ndaw si bu yàlla bañul woon day faatu avocat wu Y Ndaw moo ngay wax ni jëlul woon tayeef pour def lu mel nii bu yoroon arme sax bu dee ñëw kay dina ko gis waaye ñoo ngi ñaan ginnaaw li am na te moom xam na ni moom moo def lu mel ni ki nii ñoo ngi ñaan yërmande ci tribunal mu dawal ko ci àtte bii mu nar a àtte client maître Serigne Jong mi avocat MO Dieng moo ngay jël kàddu di wax ni mbir mu mel nii des ciy jël exemple ba kenn dootu ko defati maa ngi sàkku li loi bi wax ci ku jëf-jëf ju mel nii na ko tribunal bi dogal ci la tribunal ba jël ndogal ngir àtte ki nga xam ni moom mooy Y Ndaw tëj ko 2 weeri kaso muy 2 mois ferme ci la ñu xamal ñu ci tribunal ba ni sax
xam ngeen ni ku gaañu gu toll nii dagg yu toll nii diggante hôpital di nga ca dem diggante jël taxeeg di nga ca ne waaye jëndi ordonnance di nga ca ne waaye xam nga ni faaw nga naan supp. moo tax ca tribunal ba ci lañu xam ni nàmpaay mën naa bañ a am ndax jëkkër gi ñu bokk moom moo jël frais médicaux yépp. altine alxames day fekk muy lundi mardi mercredi jeudi day fekk muy ñeenteelu fan ci bi mu nekkee ca kaso ba kon day daal di tàmbalee ca ñeenti fan ci biñ ko àttee tëj ko 2 mois jëmaleeg moom kon day des daal 21 mois 27 jours moo koy dese ca kaso ba. damay wax saa su nekk mbir yu mel nii nag bu amee kenn ku ne war na cee jàng moom mooy jëf gu mel nii daal ku ko mës a jëf rëccu nga ko waaye ku ko mës a jëf waxtaane nañ la waaye ku ko mës a jëf yóbbu nañ la ca Marseille toogale ci Grand Place amul ku ko mës a jëf te rëccu woo ko. waa boo amee doom mu am doom te doom yi di foo ba si yàgg ana sa yaay moo nga hôpital ana sa yaay moo nga kaso ba tante maa yaa ngi tane papa ndax seeti woon nga sama tante muy lu ñaaw lu doy waar loo xam ni kër gi dootuñu ko fàtte waaye sax da ngay mujj doon adresse boo jëlee taxi ca Touba sareet baag moto muy Jakarta yóbbu ma ca koñ ba ka daggoon len sete woon wujju ba falaa jëm. maa ngi koy wax lu xew neex lu la bongo yi wër boo nee tëll ñu ni kee moo len sete woon wujju ba wala kële mooy magu wala mooy rakku wala mooy yaay wala mooy nijaayu ka len sete woon wujju ba. am na ñoo xam ni sax buñ la dee tegtal te xamoo di waxtaane say mbokk te xamoo dañ naan mooy ki len sete woon wujju ba waaye way wii nga xam ni dootuñu ko fàtte mukk te Sénégal mën nañoo fàtte lu baax waaye duñu fàtte lu bon kenn ku ne war nga cee bàyyi xel. mbokk yeeg xarit yi di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaax.